màggal gi nga xam ne moo digaloon ñu fukk ak juróom-ñett safar mooy alxames yi bu deesee ba lay saar boobu la ma gaa ñëpp yëg ko soññ ga ma ko war a soññ ci dem foog ga ma ko foog nañ ko war a kenn fatiwu waaye soñ ko lay suñu wareef ñoo ko doon ci digaloon bisu nekk li tax ma moom la tax ma njëriñ moo tax ma ko sant xam na ko ne bisu berne waaye man ci berne yi nga xam berne ba xam ne la jiitu togg ay ñam ak yaatu ci sa njaboot ak sa gan mooy biram jàngam alxuraan ak njàngam xasida yi lépp ñoo ko nam ko daa cër fatiwu wax ba màggal ko fàttali naa ko garam ne woon bi boo defa naa ci bi boo xam képp ko sama ko war nga ma ci biir gannaaw ba si géyee bi waaye mën na ko daal njàng ma waxaar ak njàng wax ne moom ko laaj ak berde yi waaye daal xamante sawaroo waaye ñaar gaa ngi noonu ko ñaar dende te di ko fonk kii di ko bañ a fonk ngay fonk lañ di gis lu ñu raxee ko bëgg du fonk kon nag kii ci waa soo ñu màggat ci am po wala ay caa wala booy jàng alxuraan jàng xasida yi ak berde yi alors bu nam kaa defee bu guddi gi sax waaye gàmm moom la nga njëkk comme jigéen ba ñu xamee ba tey nga xam bu ñu ko fonk ak di ko soññee wala ñoo yaa ñuy si bi nga waasi di fonk bu baax dëkk bi du am na ñu ma ci wàllu wax naa li jege barab bi lépp la dañu tuddi ko niit ba ñu ko jël fii kenn bañ fee am te jaaratu kenn bañ a sanaatu yaa ko rek dëkk rek di jaamu yàlla ku am ko kër jafe-jafe yi nga xam ne jege ko gën la mu gën a kër jar ñu gaa daal yi foog dëkk bi ba te itam ñett naa fi ay kër yoo xam ne ay junni ci parcelle la waaw ba daal àgg yi di ci dëkk dañoo wax daa béy loolu tegginal dañoo itam xamaa ñi fee doon bu béy ko xama xam ne naa ko génne ji la ma ci war a génne da jël ma digg ko joxe ñu koy def yi nga xamoon day du yor te wóoru itam du def ko caa bàyyi rek jàpp naa ñu bañ ko ci bàyyi ku ñu xam loo xam ne xamul ko itam dañuy fi jàmm ñu xam te ñu waxal ko rek laa ji jublu ñaan yàlla li bëri ñu borom digaloon lu def ko li muy ci